mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi tey gërëm Serigne Touba ñu ngi amaan mbégte mu rëy teewaat fii ci Touba Argentine Buenos Aires ci waajtaayu journée xasaayid muy bésu xasida yi nag ku ko dégg ku ne xam ni yàgg na am Argentine yaakaar naa tey mooy fukkeelu édition bi ak ñaar muy 12e édition bi ñu ci sant Serigne Touba bu wér nag waaye di ci ñaanal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu def suñu dëkk ba Sénégal mu def fa jàmm di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakhal Bassir mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal si am di Modou Menda mu mel ni tey nag ñi ngi dalal kuréel 1 Touba Argentine Touba Miftahul Nasri xam naa bala ñoo sori ci kàddu yi dañ leen di bàyyi ñu nuyoo ñu xasaayit ba pare ndax ndajem murit moom ndajem xasaayit yi moom am na nu ñu war a nuyoo ndax saxaar bu jibee gaawar faaw mu korne kon ñu bàyyi leen ñu nuyoo ñu xasida ba noppi bu noppee ñun ñu doog a dalal jëwriñ ji sëñ Baye Cheikh ak sëriñ Ali Ba jëwriñ waaw kon ñu jox leen ñu yëkkati ay baytu xasaayit salaahi bi fadlillahi zillahi wal xalam bi jafadil ahla mulam tanuni sulam salaahi bi fadlillahi zillahi wal xalam bi jafadil ahla mulam tanuni sulam salaahi bi fadlillahi zillahi wal xalam bi jafadil aqlaam lam tanhuni sulam fadaani ilaahi billadi kaydahu mada wa ma amani suun wa ma amani alam raditu anil baaqi wal xayri xalqihi walam yanuni makrun wala jawru man salam ma lahu rabbi ma naani min al azaa wa ma amani aarun wala naaru aw nadam المكرم وما أمني خوف ولا مل ولا صدم شكري لباغ أسعد الجند لهم معي بغرابي هند مجر مع الخدم جلالي بمالي بان في عام جيسس جليل الكمال الكيد والدر والولم زمامي بأيدي جلد دارو ميلنا ذوي الجهل والتدليل هونا من العلم إلى نسلنا قد ساروا مع قيودهم وغاب الردى منهم ومالوا إلى السلام إلى الله قد وجهت كلي مجاهدا بذكر وذكر وملازمة اللغم لقد جاني بداخل العسكر الرداء ولي قاد ربي إلى الجيش بالنخم يوم الرضوان من كل وجهة ولي قيد يمن السكر والقد والقلم يوم الرضوان من كل وجهة ولي قيد يمن السكر والقد والقلم يوم الرضوان من كل وجهة ولي قيد يمن السكر والقد والقلم
di amaat mbégte mu rëy ak kontaante bu rëy ci teewaat gi ñu teewaat tey ci at mi muy 2023 fii ci Argentine di waajal bis bu mag bis bu rëy muy bésu xasaay di Touba Argentine ren nag boo ni di fukkeelu édition ak ñaar muy 12e édition ñu tudde ko ren Nuuru Daarayni xasida ak Nuuru Daarayni mu mel ni kàddu yi du bari ndax wax nañ ko sànq li ñu fi tax a daje te yàlla dogal na ni jànkat xasaay di yaakaar naa fi ñu leen fekk tey mooy fi ñuy répété te yaakaar naa ku leen gis xam ni instant yi sonn nan ndax wax dëgg yàlla du ma ni sax weer waaye dama naan daanaka juróomi weer yi si ginnaaw ba tey ñi ngi répété kon bala ñoo sori dañuy jox Serigne Baye Cheikh Diène mooy jëruñu xasaay yi fii si Touba Argentine ñoo ngi jégalu sax waroon nañoo nuyu baax Serigne Mortala Sall muy jëruñu liggéey bi di jiital bu baax tamit Serigne Mbamba Niang mi tegu ci moom di siyaare baax Serigne Maam Thierno Amar moom it di ñaan yàlla suñu borom defal jàmm kon ñu jox sëñ Baye Cheikh Diène mu nuyoo ci turu kuréel gi. suñu ba ñu ngi ziare bu baax comme noonu nga ko waxee xam naa wax ji du yàgg te du gudd mel ni mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu audiovisuel fii ci Touba Argentine dañoo ñëwoon fii tey ci répétition waa kuréel 1 ngir sàkkoo xam ni nga xamante ni noonu la ñuy waajalee mu jëm lu jëm ci wàllu bisu xasite yi mu mel ni nag waajtaay moom day mel ni tollatuñ sax ci waajtaay maanaam ci jekk la ñu toll ndax depuis bi nga xamante ni waxtaane nañ ko ba jëwri ni jàpp ci bis bi daanaka ca lu njëkk ca loolu ci la conservatoire bi waxtaan ci seen biir génn ay programme yoo xamante ni day tegu ci mbooleem kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci Argentine moo xam muy waa kuréel 1 wala waa kuréel 2 wala waa kuréel Sëñ Saaliw wala jànkatu rajaskat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi loolu nag day mel ni tey moo nekkoon bis bu mujj bi nga xamante ni ci lañ doon boucler répétition yi ak li nga xam ne ci lañ doon toppaat mu mel ni bis bi daanaka dimanche la agsi nañ ci daanaka incha allah rabbi sant nañ Sëñ Tuubaa baax ci fànn yëpp nag ndax day mel ni àgg ci rek moom moo des waaye mboolem li nga xamante ni waroon nañu ci suñu digganteeg sëriñ bi moo xam la ci njëkk moom mooy addiye ji nga xam ne mooy jagal bis bi wala engouement ak passif bi nga xam ne moom la bis bi laaj wala lu jëm ci wàllu njàngale meeg répétition yeeg mboolem li mu aju maanaam li ci aju Sëñ Tuubaa defal na ci tawfeex joo xam ne mën nañ ni maanaam rafet nañ ci njort bu baax a baax incha allahu rabbi waaw xam naa ne daal bu fekkee amul leen loo saakoo xam naa ni foofu lañ ci toll. jërëjëf sëñ Baye Cheikh macha allah kàddu yi am na solo lool macha allah mu mel ni ba tey dese nañ ci ay quelques laaj rek yu ñu war a laaj ndax li jëm ci bis bi rek la mu mel ni sëñ Baye Cheikh maanaam jamono ji ban gis-gis lañ am ci mbokki taalibe yi nu ñuy waajalee bis bi fii ci Argentine ndax jànkat xasaay yi moom ku leen fekk xam ni ñoo ngi ci waaye tamit mbokki taalibe yi ndax ñëpp a ngi bokk di ko waajal. waaw suñu ayoba xam nga daanaka dëkk liggéey boo gis rek daanaka dafa am li ñuy wax travail de groupe maanaam ensemble tey comme ni nga ko waxee léegi daara Miftahul Nasri am na bànqaas yëpp am na ko am na commission culturelle am na conservatoire am na commission organisation am na hygiène am na collation am na lépp loolu nag day mel ni ñun ni nga xam ni noonu lañ ci nekk nii di répété noonu la ko waa xidmatu xadim gi nga xam ñoo yor waa organisation nekk di defee ñoom itam di réunion ak fii may waxee yow nii sax ndugg bis bi dimanche la waaye li nga xamante ni war na ci wàllum dugg am na ci loo xam ne ñoom matal nañ ko ñu nga ca bu dee waa collation ñoom itamit loolu ñu nga ca waa organisation bagage yi nu ñuy fexe ba mu dem yooyu yëpp ñu nga ca kon daal day mel ni maanaam àgg ci bis bi moo ñu dese waaye bis bi moom taalibe yëg nañ ko baax te it ñëpp bokk nañ ko di waajal comme noonu ma ko waxee rek dépp bi nga xam jëwri ni jàpp nañ bis ba léegi daal moom kenn yendalatul kenn fanaanatul rawatina nag jànkat xasite yi mboolem li nga xamante ni bis bi laaj na ko maam xaaruñ ci kenn ñu ngi ci te ñu ngi ñaan yàlla yóbbuñ ci ak jàmm suñu borom defal ñu ci tawfeex te nangul ñu ko dañu yàgg ko ay teewee ay déwén yu bëri barke borom Tuubaa. ak jërëjëf sëñ Baye Cheikh macha allah kaddu yi am na solo lool mu mel ni ñu ngi koy ñuy fàttaliwaat mbokki taalibe yi nii kuréel gi moom mooy kuréel 1 Touba Argentine Miftahul Nasri am na kuréel 2 tamit waaye sëñ Baye Cheikh maanaam sànq lim nga ko sax waaye daa mel ni xam naa lim bi mën naa xaw a yàkkamtu ci xelu nit ñi ba duñ ko jàpp maanaam buñ bëggoon a xam
maanaam bis bi nan lay dérouler programme bi buñ ko mënoon xam. waaw suñu Ayoba bis bi moom comme niñ koy waxee journée xasida la journée xasida nag moom journée la yàlla dogalul mu nekk bis boo xam ni day guddee lool wala muy fanaan xam naa ne waajtaay wi samedi ca ngoon nga lañ ko jàpp lu jëm ci wàllu aménagement barab baag yi nga xam ni moom moo ci aju waaye bu dee jëmmi bis bi nag li nga xam ne moom moo ci aju ak li ñu ca war daanaka ci bisu dimanche ji lay tàmbali maanaam bu 10 heures jotee nga xamante ni ñoom sëñ Ibra ñi nga xam ñoom ñoo yor wàllu culturel ñoom danañ tàmbali ci wàllu durus yi ak alxuraan géeg yi nga xamante ni moom moo ci aju ndax Sëñ Tuubaa moom amul lenn luñ koy wooteel di ginnaawal alxuraan ndax dañoo xam lim ko jaraloon ak fi mu ko tegoon te fi mu ko tegoon nga xam ni téere bi yàlla bi rek la daan nangoo ak loxoom leneen lu dul moom buñ ko mësoon a jox tegal foofu la daan wax kon buñ wootee bisu xasida alxuraan ji la ñuy jiital waaye day ànd ak li nga xam ne moom mooy xasite yi buñ xëyee comme noonu ñu ko waxee rek mboolem kuréel yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi maanaam am na ay programme yoo xam ne jukkil nañ leen ko nattale ko ak waxtu yi nga xamante ni moo aju ca bis ba nga xam ne fii may wax ak yow kenn ku nekk xam nga xasite ya nga war a jàng ak heure ba nga ko war a jàng ak ña ko war a jàng loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko kon daal comme li ma waxoon laay waxaa rek li ñaan daal mooy àgg jeeg jàmm waaye bu dee ci wàllu wàccaay moom suñ tuwaa defal nañu tawfeex joo xam ne rafet nañ jot ci ni maanaam jekku nañ ko bu baax incha allahu rabbi. ak ça jërëjëf sëñ Baye kàddu yi am na solo xam naa mu mel ni li duuf si nag bi xajul si cin li kon dañuy daal di jox kàddu gi jëwriñ sëriñ Ali Ba nga moom mooy jëwriñu kuréel gii di kuréel 1 kon sëñ Ali ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñuy bokkal kuréel 1 Touba Argentine ndongole Ali Ba moo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital te nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ziare bu baax jëwriñu sëñ Touba bi fii ci dëkk bi sëñ Motala Sall waaye di ziare sëñ Bamba Ndiang bi ñu toftal ci liggéey bi di ziare tamit jëwriñu xasida yi sëñ Baye Cheikh Dieng ak Baye Mbacke ak sëñ Xaadim mu mbokki taal bi yëpp rek xanaa di ko tënk ci kàddu yu gàtt rek kàddu yooyu la ko jëkk mooy ak jaajëfal mooy li nga xamante ne nii moom lañ romb ci répétition yi nga xamante ne nii gaañ yi wax dëgg yàlla def nañ ci seen kem kattan mu mel ni daanan fi daje saa su ne dimanche nit ñëpp di dallu waaye gars yi ñëw fi nekk fi yendu fi répété ba ngoon lépp ngir waajale ko bis bi rek xam ne bis bi moom dayoo bi moo toll noonu waaye tamit di leen soññ bu baax a baax ci lu ñu dënmal muy bis bi nga xamante ni moom lañ doon waajal mu war a doon dimanche incha allah la 11 ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi bu baax a baax ndax ku ne xam ne bisub xasaayit moom ñun waa xasaayit ñoo ko moom ñun ñi nga xamante ni ñun lañ féetale xasaayit yi kon lépp lu fa war a jag rek ci ñun ñoo ko war a jagal fas yéene faa njëkk fas yéene faa mujj di soññ waa kuréel gi yëpp nag kuréel 1 di soññ kuréel 2 waa kuréel sëñ Saaliw ak mbooleem jànkatu xasaayit rek mu ne ci dëkk bi ñu ngi lay soññ xam ne liggéey moom sunub liggéey la kenn duñu ko defal kon ñu jaayante ngir jëmi sëñ Tuubaa ak bis bi rek mbooleem fu waay nekkoon daal samedi ji moom ñu ngi lay woo ca saal ba incha allahu rabbi samedi ci ngoon 19 heures wala 20 heures rek moom na fa fekk ñëpp bu ko defee la fi di ay bagage ak lu ñu war a jëli rek ñu jëli ko waaye lu ñu fa war a def rek ñu def ko fa foo see ne teel a dem noppalu ji ngir mën a waajalaat bis bu baax a baax ndax xam na ne bis bi la ci aju ci njàng ma ak liggéey ba ak lépp nun la war kon ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax di ñaan suñu borom woyofal nu yan bi te it ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ko alhamdulilahi rabbil alamin lépp luñ ci liggéey wala lépp luñ ci jàng ci ay xasaayit suñu borom nangul na ko te fulal na ko laqal ñu ko fu yàq jubluut gal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha lool ci barka Cheikhul Khadim foofu la ñuy wàcce kàddu rek di leen sant bu baax di leen gërëm te di leen ñaax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. mu mel ni loolu moo newoon jotaay bi ñu ngi ñaan niñ ko doon ñaane rek Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir yàlla na fi sax te wér bi jaay Cheikhul Khadim ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ yóbbu ci bis ba ak jàmm ak salaam dañ fekkee ko te tal ko dañ liñ ciy saaku muy ngërëmul yàlla ngërëmul Serigne Touba yàlla nañ ko am ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñuy kàddu nga teel koo waaj te ne ci dëkk bi nga teel koo waaj bu baax a baax ñëw ànd ak mbokki taalibe yëpp liggéey bi bu kenn nangu kenn mën la ci ndax kat Serigne moom ñemewul bor daa am fay lu ko waaye defal lu ne rek moom am na dina la fay lu ko raw ndax lépp loo ko defal mooy borom kon ñu waajal ko bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla nañ ci daje ngërëmul Serigne Touba
xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu ñu fàttali leen ko bii moo nekkoon kuréelu Touba Miftahul Nasri xam naa incha allahu rabbi jombul mën naa am ñu dem ci kuréel 2 incha allahu rabbi mu mel ni bis mi ni ko Serigne Mbaye waxee ak Serigne Ali Ba jàng bisu xasaayid yi la képp ku jàng xasaayid rek te ne ci dëkk bi am nga ci wàll waaw kuréel nag kuréel Serigne Saliou la kuréel 2 Touba Argentine ak kuréel 1 Touba Argentine ak bépp jànkatu xasaayid noo ko ñëpp waajal te fanoo ko bi jaay Cheikhul Khadim kon wa axiru daxawaana alhamdulillahi rabbil alamin barke Cheikhul Khadim ak xasaayid yi